waaw tukkib géej gi ñaari sabab la am sababu zahir ak sababu baatin sababu saayir bi mooy tubaab bi dañoo ñëw nungu Afrique boobu AOF lañ koy wax mu juróom-ñetti réew ñaari pouvoir yi fi nekkoon moo xam muy kilifay diine wala niti adduna ñu jàmmaarloog ñoom ñii ñu faat leen ñii ñu génne leen yor yaari gànnaay xëpp ak xupp xëpp la alal nga ne miig ba ñu xupp la nga ne miig taalub lislaam bi bëgg a fay lislaam ji jooy bëgg ko sowe lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafian ku la jiili may xaadimu rasul fi soodaane may ram ma xarlu bi ani niiraan beneen sabab bi ci des mooy yàlla moo namm ci moom daraja ju kawe dafa wax ñett sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi yàlla ci boppam moo nam mu ma am ca moom daraja ju kawe moo ci jëkk ba ca topp ma ràmm sama xeet yëpp ba ca topp diirub jamono maa fi doon xaadimu rasul xaadimu ku ne mën nga ko dégg waaye rasulu benn lam demal Makka bind fa leetar def xaadimu rasul des ko yónnee Sénégal Sëñ Muntaxa mel na koy jox na maam moo ko doon xaadimu rasul moom lu ne moo am tiyaas ba mu des ko ndax nongees na ko te xam nañ kenn du ko weddi dégg goo fi kenn du ko wooye demal Makka la xam nga bu kii dem Makka moom jéggi naa yeneen réew yeeg yi ci réew Makka ngay dem bind fa xaadimu rasul bu nu xëyee dañuy tàppe laaj ci poste yi yónnee ko Sëñ Muntaxa ndax maama may xaadimu rasul na akuna xaadiman fi daw bi diirug jamono ma nekk yi liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam loola ba mu amee nag mu préparé loolu looloo waral mu tàmbali woon doon yar mag ñi ak di leen defar ak di taalif xasida yi ak formé leen ci bu ëllëgee bu demee dara du yàqu Sëñ Tuubaa bu tegutul stratégie yi defar ay bokkam defar ay jàmbur samp leen dëgëral leen bu ko sëñ bi bu ko tubaab bi yóbboo lépp maa solo waaye dafa fexe ba bu fi jógee demit li mu fi bàyyi woon ne ciy loxo te loolu du fi jógee loola tàmbalee ci bi muy sanc Touba ci 1888 86 tubaab bi jëkk nañoo ñëw pour tere ko sant Touba mu bañ a sanc indi fay téere indi fay nangam di ko jéem a nangam waaye moom xamul ni boo demee ci Duwaawul Kabir sëñ bi nee na Daaru Salaam ak Touba ndigalul yàlla la am ci sanc ko kon ndigal a tax mu sanc ko sanc fii jumaa ji nekk sanc Daarul Xuduus sanc Daaru Rahmaan muy kër Sëriñ Suhaybu ñu koy wax Daaru Naar sanc Daarul Minam fii jumaa ji nekk moo nekkoon këram juróom-ñetti kees la amoon kees gu ne am na mu néeg ba mu des kees gu njëkk gi fii nu ko def tey moo nekkoon néeg soxna Aminata Lo fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasuul ganee jamono mu sañ ci dëkk bi dafi mbaarum ngeer ak dóor-dóorum ngeer di jiite di sikar di nodd di liqaam moom sëriñ bi ñëw Daarul Xuduus tàmbali tawaalif yeeg yeneen yàgg caaju biñ ñëwee ci Baysës Ramadan Baysës ci la dugg xalwa Baysës mooy 1312 1895 lay doon ci njëlbeen gi wala 1980 waaw 95 lay doon sax ndax Baysës bi diggante bu gàtt la ci rek mu dugg ci Baysës mais li ngay wax nii lépp sëriñ bi demagul géej booba demagul fenn mi ngi Tuuba di tërbiya mag ñi di leen defar booba am na lu muy waajal weeru koor gi teru mu dugg xalwa gis yonente bi alayhi salaatu wa salaam digganteem ak Rasulullaay ami kiiraay science jàngale na ko léegi ndax nag nit day ne ca États-Unis di wax ak yow nga di ko gis mu di la gis kon léegi ñu doon weddi loolu gëm nañ baatin ndax ginnaaw tubaab bi ko mën xanaa Rasulullaay man na ko ndax nu leer goo gis ci leeru Rasulullaay la jollee min nuurihi kullu nuurin saatihun bisana nuuru nujuuma nuuru samsi wal xamar yonente bi mu ko feeñoo dane ko sama diggante yow toll na ni penkook sow mënuñoo laale ci njëlbeenu weer bi sëñ bi soobu waat bi laylatul xadar gi jot bi yonent bi ñëwee wóomi sëñ beeg wóomi Rasulullaay ñoo sësale bi laa xijaabin wala maania yonent bi ko ëndaal leen ak sëriñ bu rëy na ko ñetti weer a tee nga doon xutbu zamaan yilif jamono kaay ma nomee la ko bëgg la naka tax dañ la koy tëbal mu ne ko lu neex te baax waaye am na lu ma ko gën la na ñàpp ci yow da ko la tudd ma est-ce que mu ne ko loolu des ko daan maye mooy tur deret te fàdd na mu ne ko loolu rek laa bëgg yonent bi ne ko dama la bëgg bu ma sañoon de doo ci dugg ku ci ma sa dugg buñ ko dimbalut alkuna mu ne loolu de laa bëgg nee na ba mu dogoo ci mënta ñàkk ñu tegal ko ñaar téeméeri natt ak juróom ñett fukk ak juróom bi ci gën a néew fukki wàllu yu juróom attanu teguñu ko natt wàllu yu natt yonent lañ ko teg benn natt buñ ko def buñ mas a def bi aw ak nit amul bennam ñu teg ko ca ñaar téeméeri ak juróom ñett fukk ak juróom tegal ko ca conditions yi nag doo ne os doo ne kañ lay jeex doo ne fu ma jëm li gën a néew ci daw boo ko defee ñu xàcc muy raf bu la dégg jamee képp boo gañee ñàkk gañ boo dul dëgg gañ ñi rek ñàkk
mu ne ko bul xool kanam gi xoolal xol bi méttit xoolal ko njëkk a yëg saa yu saa xol yégée ne dara métti na xàccal wasixtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi ma sala qalbi bi rira sa taxayuni sama xol bi danaa ko pakk sa ngërëm loo ma teg neex na allahu akbar buur yàlla signé jox yeneen ba ñuy signé gaa yi jiital Bamba ramadan bay sës suwaal bay sës mu wori keroog kori gi mujj wori Touba bi mu yoree der bi di ko lal mag ñi di ko jàpp dana bàyyi leen sama der bi bis dana ñëw ma lal ko foofu kenn ci yéen du fa ne bés dana ñëw ma lal ko foofu kenn ci yéen du fa ne ba mu waree bay sës la dem Mbacke Bari ci Jolof la sëriñ bi nekk def fa juróomi weer la fa def aw kori aw diggi aw tabaski aw tamxarit diggu gàmmo muy màggal gi loolu nag bi mu amee fekk na tubaab bi mu sañcee mars mois de mars la sañc Mbacke Bari mois de juillet tubaab bi convoqué AOF gii ma la waxoon di juróom-ñetti réew yoo xam ne ay Bénin Côte d'Ivoire yooyu ñoo ko composé woon convocation boobu woowuñ sëñ Tuubaa boolewuñ ko ci ay naxas lañ ci def bañ demee lii la leen gouverneur général tëralaloon da ngeen di bàyyi joxe asaka tey fay lempo tasaare mbooloo yi ak def nangam ba noppi nag teg ci ne ko Ahmadou Bamba faale wula tegula fenn nangam moo tax mois de août mu bind lettre jox ko maam Cerno borom Darul Moxti na ko demal yóbbul ma ko Ndar yéetal ma ko ñuy wax amiru Ndar lettre bu doy waar boo xam ne sëñ Pape warees na koy jàngal waa réew mi lettre ba dafa wax góor noonu na ko mi ngi bàyyi ko ci jaamu bi yàlla bi dul jaamu bi nga xam du jaamu ko pour boromam di liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem ci ki ñuy wax amiru Ndar di la xamal ne nag bul déglu waxi fenkat yi ak rambaaj yi ak yàqkat yi ku ne la lenn sama yitte lu may jaamu yàlla jaare ko sunna Rasulullahi mënta déglu li nga bëgg ci adduna taxumaa jóg li ma bëgg ci yàlla amoo ko baal naa ñi la wër wa salaam ala man tabi'ahum fekk ñoo ngi koy yàq di ko fexeel fekk ñoo ngi koy waxal nanga kenn mësul gis lii loolu xew muy lu doy waar sëñ bi nekk Mbacke Bari borom daaru yóbbu lettre bi keroog bi mu yóbboo lettre bi ci mois de août fekk na tubaab bi préparé pour jël si Serigne Touba nga xam ne 9 août 1895 di ajjuma tubaab bi ñi mujj a téye ca waalo la leen téye ci takkusaan ci pénc ba takkusaan te dañ ci boole woon di ko mokke waaw di ko mokke léegi nag tànn nag ay espèces yu ko war a jël si ci ajjuma jooju ci gaaw bi bu ñu xëyee moom sëriñ bi te mënta jóg te du am ndigal ajjuma jooju la sëñ bi taalif amitu man yaxsi min darar min kulli sheytaani wa jinni wa bashar rasulullah ñëw na ko imsi wala tax sa daral ahmadu wéyal bu ragal lor yàlla aar na la senge na la mu julli gee toog ci buntu jàkk ji mbooloo mépp wër ko mu ne saa borom dafay indi yan bopp ku ko mas na jàkk ci xejjam eggut say wóom yan bi fi yàlla indi woon ku ko mas na jàkk eggut ci say wóom danaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen mu yan ban yanoon xut ba yàgg ab daali te attanuñ ko moo koy fa faraw gaaña da ngëñ di way te watul balaaya sóoratul amaane lam ci laaya sëriñ si naaqis la ñu bambay kaamil bari yëpp suq la ñu bambay kaabal man sàkka fii daalika fal yu jari bi sëriñ Musaa Ka ba nga wax ba ne ku sikki sàkka defal wéyal defal ni moom foofu la tukki bi tàmbalee gaaw fukki fan ak juróom-ñetti ci safar di fukki fan ci weeru août da Sëñ Tuubaa génn këram googu ci Mbacke Bari ci fajare gaawu ba takk naaru góoru tudd awnullahi teg ci mbalaanum sooy digal yi weex tàll mu jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha al Karim teg loxoom ci bopp Sëñ Fallu ne leen dénk naa leen yàlla ak seen bay Cerno na gees borom dër na ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko dikk na nga muñ dikk na nga gore dikk na nga am jom damay dem di wuti te njariñ mën tam te déwum ba di ñëw yàlla boo ko dénkoon bantu xat sax du maxe te booba Mbacke Bari toll na ci mbooroom bu ñu séddale reer waxtu timis lañuy tàmbali bay julli fajar sëñ bi takk naaru góoram ba na xaraj ci yow ma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fii chehri safar génn naa gaaw fukki fan ak juróom-ñett lu ma tax a jóg la géey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fukki fan ak juróom-ñett yooyu ba mu génnee fekk na tubaab bi yónni espèces yoo xam ne jox leen ay cartouche jox leen ordre ci dëkk boo leen ko fekk taal leen dëkk ba rey leen dongo yi jàpp leen sëñ bi andi bi sëñ bi xamee ne dana ñëw ci lañ def télégramme ñu xaar leen jeewal campement la sëriñ bi ca yoor ba mu ne ku ma yenu sama bagage yi sëñ Balla Joor Mbakke sëñ Balla Joor yanu gaal yi ak mag ñi nga xam ne yenni ko wun ko dane ku koy yenu te doo ko yenni doo tàggoo ko njàpp ba ñuy yegg jeewal yoor bu dëgër naaru góor bi ne tëll di xawlullaahi pelle bi génn sëñ Tuubaa ne ma seen iblis muy xawee ko daan na mbër mu fu ma sa ñëw damaa yónnee kii ne kenn doyu ma ci maa koy song benn champion bi l'islam dese bu ma ko nërmeelee l'islam daanu fii ci Afrique bu ma rawee nag lu ñu bëgg ñu am ko sëñ bi ne ma koy joxal bi ne ko doxale naa yàlla sama diggante yow ne ma dellu ginnaaw ni xar muy dañ ngir wut élan
riir na ci samay tànk tël na dett mën a ci deqam muuj mu ne wóoy dama teggal nu tàggoo tànk yu ma dugg yaa ci ma sa gën a yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërale mu ne ayee sa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi awali inna lasi mahaliqa a jeewali lahu nidaaxan muxidan bi awali bilahi faruxtu na nasara jeewali wa xayrim xatan bila tanawuli naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali iblis saay-saay bi nga xam ne ku dem safara moo la fa yóbbu keroog am na gàcce Sëriñ Bamba nee na sukk na ci ay wóomam na ko wooy teggil sa tànk nu tàggoo iblis ko wax loolu waaw tànk yu ma dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërale am dégg nga loolu tànk yu ma dugg yaa gën a sewle mu tabbi ci xuri tubaab bi cercle mu kabbar allahu akbar dal da julli sëlmal Leclerc moo jiite armée bi ñëw na ko ndigal li mooy bul yenn bul fanaan na ko saa borom ne fii lay fanaan ay soldat yu la wër yori sox jot ndigal di xaar ci bul yëngu mu ne fii laa ne fii laay sax dama jóg mukk fii laay ne julli sëlmal julli tisbaar fa la julli takkusaan julli timis julli gee fa la fanaan ba fajaru gaaw di bari jëm moo te jeewal moo fëggal boppam nasaraan yi ne leen bismillah ñu jóg rëppatal mu tàmbali asma ahlu badri di ko nos rëppatal wuti kokki nasaraan yi ànd ak moom noon yi di reetaan naan jàpp nañ ko sëriñ ba woon Mbakke Bari moom lañ jëli ka doon dëgëranteeg bopp tubaab bi moom lañ jëli mu ne dalla alladi qad zannani asira xayrul la si yassirul asira ki ma jàppe kon jàpp moo réer man li jafe laay nooyal li jafe laay defar li kenn mëntaam laay wut loolu laay ñoddi ba mu dikk ànd ak ñoom ñëw kokki dafay yendu toog bopp guddi gi sori mu laxas takk wuti Louga ba mu ñëwee Louga altine la fa ñëw dafa yendu julli takkusaan war saxaar fan la jëm ilaa Ndar tubaab yi kab la ànd ak sëriñ bi wuti Ndar waxtu timis la agsi di fukki fan ak ñaar ci weeru août di ñaar fukki fan ci weeru màggal sëriñ bi def na 38 jours Ndar moom lañ ko fa téye lan lañ jëkk def sëriñ Touba li tax muy numéro 4 te defe naa kenn déggagut 5 6 amagut wootee buñ ko numéro 44 kenn wootee gun ne maa ngi màggalal sa maam mooy numéro 65 te 84 la ñu woon kenn di 4 lu tax mu doon 4 du bat si yu ni takk de mujj ñu ko woo de woowuñ ñett woo ko de daa am lu mu sooyee tax muy 4 moo tax déggoo 5 doo ko dégg mukk tubaab bi daf leen a dajalewaat ñu ñëw mu woo ñi mu woowoon la moom lañ njëkk a def sëñ Touba mooy boole gaynde ca Ndar gaynde gay waalo la jógee tubaab bi xiifal ko ne yéen ñii signé leen bàyyi joxe asaka tey fay lempo fii amul julli amul tudd yàlla amul nangam ku ko nanguwut ñu faat la gaynde ngi fii gi xiif ñu boole la ak moom ñett ñeen jëkk a womat gëm yàlla bëgg yàlla jaral leen joxe seen bakkan ñu ne duñ signé mukk woote koo nu gënal ñu yóbbu kenn gaynde jëfandikoo ñu yóbbu kenn gaynde def ba muy ñett sëñ bi ne ma seetaan ma xam ne moo seetaan ne ñu jeex ma ne sëmm fa ñuy wootee fa ñuy rappelé la ni sëmm taxaw kay woote ñëw ma ne ko teg ma ci mu ne ma yaa ci topp loolu mooy numéro 4 fa la sëñ Tuba tabbee nee na bi ma tabbee rasulullahi ma dar gaynde gi seen leeru rasulullahi bëpp mu ne wa man takkun bi rasulullahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajaamiha talin wa man takkun bi rasulullahi xidmatuhu musaahiba sidq wal ixlaasi wal xasan fala yaqaafu wala yarjul wara zamana idil wiqayatu tuxni anil kinani ku ànd ak rasulullahi bul tiit bu la gaynde fekkee ci digg mbanding dana nooy loolu mooy mbir ma jëkk moo waral 4 moo waral doo dégg numéro benn bu dut 4 dara dolliwu ko ban nattu lañ ko tegaat dajale leen ñoom ñëpp ne leen nag décision bi mujj ñëw danañ yónnee ci chef de quartier yooyu ak mbooloo yi dañuy tasaare mbooloo yi ba fi dara taxawat moo tax Cheikh Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdoul Khoudous moom borom Daarul Muxti borom xam-xam bu rëy ba dane xubbul xadimi ala suudani muftaridun it xara rasula min riqil mudillina nee na daal bëgg sëñ Tuubaa day farata ci nit ku ñuul ndax moo dog buubi njaam ak buumi réer ñu dajale ñëpp keroog la sëñ Tuubaa tontu lu mu rëy loolu Sénégal dañuy puukaree wu lu ne di damoo lu ne waaye nañ damoo sëriñ bi ci melo yu mu jëf diine tax mu di ko jëf jëfu ko ngir boppam xëccul ngir intérêt buur bu bew yonent bi lu mu wax afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jaahir jihaad ji gën ci jihaad ji baatu dëgg boo wax buur bu bew te góornóor a taxaw ne maay yàlla ca Ndar maay yàlla ana mu dabbirul umuur la jëfandikoo baatub arab ana mu dabbirul umuur la kuti tubaab ban naan mag ñi dañ koo déggutoon ay arab la leen wax ana mu dabbirul umuur maay yàlla ñii ne laa ikraha fii din xat tabayyana rushdu minal ghayy du yàlla waaye ku weddi sa bakkan xaj ci nan ne cell ba ñibbi ku ñibbi la ko doo yàlla
ma taxtasim bi ne uwahidullaha wa lastu ashriku shay'an bi ina siwa yushrik fa ma doon waxee ne yàllaay buur kenn ku dul mën na ngaa bokkaale kenn birut yàlla keroog bi góor noonu ne maa yàlla fi mu taxaw sëñ bi dina ne ñokket taxaw jóg taxaw ñeent fukki at la am boo ko peesee matul juróom fukki kilo woyof toy te diis gan di jàmbaar na ñaadam tànk yu dëgër waaxu wuti góor noonu fi mu nekk taxawut di ko joxar bi taxawut di jàbbatu day waaxu di jéggal ba fekk ko fi mu ne mu jël baaraam bi teg ko ci jëbi diggante casque di jëbi di gësam bopp bi moom Serigne Touba ne ko kadarta mudabbiru ma hayyun laa yamut wa satamutu insha allah fa umruka xaribun kàcc nga doo yàlla day dund di wéy te sa dund réew di des la bëriwul loolu mooy ñaareel ba ñetteel ba mooy jugement ba di le 5 septembre lañ ko atte ñu atte ko mu indiwaat lu gën a rëy mooy julli gi taxaw di ko xaar bureau ba fees del mboolem ñi leen dar ne fa mun a jëyi na wuru der bi ne allah 45 minutes Baqara ak Al Imran allahu akbar sëlmal na ana ko ma woo ci yéen sëñ Maodo Mamoul Niang nee na ma sëñ Abdoulaye la àndal dem kër sëñ ma Souran tubaab bi ñuy wax gas baar na ko sa bàyyi sëñ Touba de xaw ma lu mu jëfal yàlla waaye jaral na ko ba muy julli bureau góor na fa la ma fekk loolu la ko tubaab bi wax na ko ba sa bàyyi di julli bureau góor noonu fa la ma fekk waaye ba mu sëlmalee dana ku ma woo ci yéen nee na kenn taxawut ñëpp a ngi toog mu ne ku ma woo ci yéen kenn taxawut naan fa diwala woo dañoo jekki-jekki rek àndandoo ñoom ñëpp daw génn lu koy waral fa xisuma taxaf ilaahakal ahad yaxaf ka min xawfoo kulla ahad sëñ Tuubaa ne nu sax ragal yàlla toll lu dul yàlla noonu la lay ragale ñu atte ko 5 septembre ba le 18 xamuñu fu mu ne ñu nëbbu ko ñu jàpp ne dañ koo faat Cheikh Ibrahima Fall la ko trouvé xam fan la nekk moom Cheikh Amadou Bamba keroog bi ñu ko fiy jëlee alxames la mu def fa 36 jours 38 jours yu mat ñu jëlee ko fa alxames def ko ci saxaar dañ ciy taal mat wago win ko dugal dee su fa dugal aw nit ay jur lañ fay def sëñ bi boole beboru ndax yére du lal sobe boole ko taxaw ba Ndakaaru moins 35 la ak si ci dog te du koor mu toog fii ne aka neexoon maam lu ma dogee sama koor ngir dudal sunna wenn waxambaane daw ñëw ne ko néega nga ne neex naa noppaloo bu demee nga doog a fa sa koor ci Ndakaaru sëñ Tuubaa moo ko netti boppam ci téere bu jasaaw tudd jasaaw shakuur alxatu fii jawaabi abdil latif mooy première guddeem ci Ndakaaru mu wàcc si fi bëgg a dog koor gi ne aka neexoon maam lu ma dogee koor dund sunna wenn waxambaane ñëw ne ko nan dem am néega nga neex naa noppaloo fekk cellule bi ñu ko waajal doo siggi mënoo toog foo war a joggi xottu bi teel ak rab ñu fuyete ko lépp xottu bi teel ak rab te yonent bi waxoon na ko ne ko doone foofu la wane njàmbaar go fas test bango ñu boole xottu bi teel rab bi ak tàngal ko ak def ca luy lore lu ne na ko néega ngi nii du dàll du mbaxana te du kaala du kaamil bu mu yor tànk bi mu ne jëyi nee na ci ñaw ko laa ko teg xam naa ne li ma joggi ak rab la waaye du ma dellu ginnaaw ndax damaa jaayante nee mu bës rab ga sar mu teg beneen mu sar ñu boole na kap bunti mu ne allah nee na mbagg yi li ci jëm tax na mënu maa kabar mu ne tanzilu man min nii la wal askaaru maxal la si waxaa fi Ndakaaru yàlla fëgg Jibril na ko xooloo xol bi mu ne baa mu lox ci ne metti na ma alak ko léegi alak kum àndal nee na bi Jibril li ñoo dama def istirjaax ñett la fekk ci man a sabru wa shukru wa rida yàlla jërëjëf yàlla muñ naa loo ma teg neex na lii la neex ci man jërëjëf nungu naa ñetti guddi yoo xam ne lekkul naanu Cheikhul Khadim fii lañ ko téyee ci Ndakaaru ku koy wéttali amul te weeru koor la du weeru koor moom mooy féete woo koor dakk ci gàmmu la du weeru koor dakk ci gàmmu la mu woor ba ngoon bëgg a dog ñu dugal ko ci néeg bu tàng boobu moo tax mu ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta tarat ila jihaadi bil armahi nafsi walaki dabba anil ma bu ma fàttaliku sama ñetti guddi Ndakaaru yee xat-xat yee néeg yaa coono yee jihaad rek laay bëgg a def rasulullah ne ma bu ko def foofu lañ ko téye ñaari fan yoo xam ne nekkul noonu lu ci may leeri borom ci biir néeg boobu ci biir néegam boobu ci xottu bi daleki ràbb la taxaw kenn wéttiwul sëriñ bi moo tax kenn du sëñ Tuuba amul moroom li mu jëf kenn jëfu ko te boole ko xol bi du lox te du tiit te du jax boole koog muñ le 21 septembre ñu génne ko fu mu exilé ko dib gaaw mu bàyyi bokkam bàyyi ñëppam na ko suuri xallat wala ahlu ta andi tafaaraxat li ma dexil la di anul ma diw xasiir amatuma kër gent na gisatuma Moustapha gisatuma Fallou Mouhamadou Lamine tàggoo na mag ñëpp Rasulullah bëgg ko rek ma ko yóbbee bu ma ko nattal mu gàtt bala ma bàyyi daa jot suuri xallat amatuma kër bi xilaaji xut bil asr isbaana on yulinu xuluban bax da jam i shawaridi gaawula déq kenn wettiliwu ko kenn àndut ak moom te tubaab bi mayoon nañ ko liñ mayoon Samori fukki nit mu ne bu kenn dem man képp Samori bi muy dem mayoon nañ ko fukki nit yu mu àndal pour bañ ko dugal nañ ci sëñ Tuubaa ku ne yeggee ci biir Gabon dara la ci leeral teew kere bi mu takkee gaal gu ndaw lañ ko dugal gaal gu ndaw gi déqi yóbbu ko ci gaal gu mag sëñ Tuubaa dañ koo tooñ biñ koy atteel amut avocat kuy layel sëñ bi néew fa ku koy tegi tuumaa fa ne bañ koy yóbbu xamuñu fu mu jëm ci biir gaal gi la xamee ne Gabon la jëm bi muy jógee Ndar di ñëw Ndakaaru xamul fu mu jëm bi muy ne ci biir gaal gi it xamul fu mu jëm benn waaye na ko ma yow ndake Gabon nga jëm foofu la ko dégg
ci biir gaal gi ci biir gaal gi la jógee nag Gabon la jëm waaye teewul mën a allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu fil madina yàlla ma xamal ne man maay xadimu rasul maa koy liggéeyal ci gaal gi diqi moom Cheikhul Xadim kenn andut kenn ñëwut mu ne dellu leen ca kër ya ana lam ashab illa li xidmatin xumtu biha wa silaahuha fi hasa safar faqat damay wuti loo xam ne mënta ñàkk te bu ma ko amee yëpp yi ngeen jariñu xaareel ma ñëw dellu leen ca kër ya sëñ Maru bëggay nee ma toog ci genn wet di xalam sëñ Tuubaa rek cay bu demee fun jëm ay fun koy waxe saa xel ba yàgg ma dégg kaddu gi riir ma rubba gay dellu leen ca kër yi aka ñoo noppal ma rubba gay dellu leen ca kër yi boobu mag ñi ñu ngi ci Ndakaaru di ko topp dañ ko Cheikh Ibrahima Fall mag ñi doon gunge keroog mu ne dellu leen ca kër ya tukki bii doo leen ci dégg si gil di gaali sab sëriñ bata bi dox ci biir gaal gi daw lu bari ci biir waxtu julli jot Xaadimu Rasuul problème baa ngoog julli jot tubaab bi di ko kangatloo tubaab yi di ko ñaawal di ko reetaan di ko mokke na ko julli gi jot na waaye ku joxe farata 45 naafila 45 minutes farata yàlla doo ko far dëgg la de mu jàpp mu sell ñu ne ko du ci gaal gi nag te sëñ bi daa bari jom kenn ko ñaq-ñaqal moo xam ne yàlla leen sàkk géej gi mu ne tegg ci buntu tefes gi na wurur gi leer bi waxi wolof yu leer la ko wax bu la gaal gi raw der bi ak gaal gi noo ànd sëñ bi cëppeelu nee na bi mais julli bi avant bi gaal gi déparé la wala julli ci biir bi ñuy jub Conakry diggante Conakry ak Ndakaaru la julli gi amee fekk gaal gaa ngi daw ci biir lëggub géej la jullee wut ci wet jullee wut ci tefes négut ba fu mu jege daa xuur fu mu xamut te moom mësta gis non sëñ Gana nar la ko gisee non sëñ Gana ndax bi muy julli gaal gaa ngi daw wala gaal gi da koo xaar mu julli ba gaal déggoo ma ne dane wuru del bi na ko xaar ma na der bi bu la gaal gi raw la ilaha illa gaalug tubaab dina ko xaar wa fil bahri salal asra mi ngi noonu kon sëriñ Gana sëriñ bi mi ngi ci géej gi àgguñ Gabon dafa sax julli na mais julli gi bi mu jullee ba noppi dafa yéegaat dafa delluwaat ci gaal bi mu cëppeeloo tàmbali naa suux bi mu cëppeeloo waaw yàlla gëdd géej gi da ko jàmm bu ma gërëma ne ci sa kaw mu ne tegg taxaw gis nga li lay confirmer tubaab yi boo demoon ci Bordeaux wala nga dem Nantes archives yi dañuy wax ne tubaab bi nee na li leen yéem bu sëñ bi kabaree lu ne ci biir géej gi tey dund day yëkkati boppam ànd ak moom bu ko ñu sëgg bu sujootee ñu nuur bu siggee ñu fitti moo tax ba mu sëlmee lay mu ne alimatul aada indal mughriqaat bi am na ni abudun muniilul xaarixaat loolu mooy lan jaam noonu ya ma àndaloon xam nañ ne man boroomi xar baax la jublu ci xar baax te jaamu yàlla képp a taxoon mu koy def moo tax sëñ Moulay Bousso sëñ Bakki Bousso ba mu koy wéral wa fil bahri sallal asra la wax ca géej gi la ne ba julli fa takkusaan pare dugg moo tax waykat ba na ko kàbbar ca douche ya delluwaat ca gaal ga goree la te rey noonu yi diigal gaal ga tubaab bi da ko seeral ñetti keroog sa yàlla ji ngay jaamu ko gëm nga waaye ku am fit nga ku gore nga ku am fit nga ku gore nga mais foofu ndax yoru loon tubaab yi rek indiwaat ko nag xam ni kii waaye bu dëppoon dañ naan daa ñaan intervention bu wane woon xar baax ñibbi si dañ naan daa daw ni mu ko réglé rek a baax ndax ginnaaw kàbbar gi mu kàbbara tëj bopp yi julli ci jaaxal leen bu nëppoon dañ naan daa daw noonee la xët wuti Conakry gaal gi ne cëmb gara Conakry mu ne barra ani la daa Conakry min kulli jaalibin ila manakiri benn waaye dugg fa di ko reetaan naan ko Ahmadou yow de nit ñi dañ doon wax ne yaay nangam ak nangam sëñ bi ne yàlla nungut ku ma ree booba dañoo déqi wuti garam basam machine bi yuuxu ca kaw bato bi waa ji koo reetaan ne naa nekk ba machine bi dal ma door a dem toog machine bi dalul ba mu agsi garam basa moo indi azhaba anillah fii garam basa qablu mubarisi wànni xal basa le 3 octobre la fa wàcc bala 23 am na lu ko waraloon 3 octobre la ñëw garam basam bala 23 le 3 octobre la ñëw garam basam Grand Bassam bi ñu takkee bato bi ci Grand Bassam ba léegi bant bi ñu ko takkoon mi ngi fa ci màggalu Grand Bassam gi fa Cheikh Mourtala Cheikh Abdoulaye di def dañu wax que buuru Bassam bi lañ doon wër maamam pendant 23 jours waaw buur boobu tey ñëw na sukk ci kanamu sëñ Mourtala sëñ Abdoulaye joxe addiye ju takku boole ceeg ànd ak mbooloom ñëw jébbal ko boppam ba tey ñoom Grand Bassam tey su màggal amee ñoom ñooy def léegi xanaa ku mel ni promotion mii nañ ko wax fii Grand Bassam dem naa fa pour gëstu ko parce que dañ doon wax sëñ bi dafaa jaar rek dem naa ba teg sama loxo ci kii parce que damay topp ban dëkk la ne Garam Bassam Côte d'Ivoire damay topp jeexintali sëñ bi def na fa ñaar fukki fan ak ñett ñaar fukki fan le 3 octobre la fa ñëw le 3 octobre bala 23 ñaar fukki fan yoo xam ne
après ña fa nekk ñu leen tudde buuri Garam Basam yooyu seen maam la tubaab yi doon dàq ñaar fukki fan yooyu ci leen door a jàpp boole kook sëñ Tuubaa. daayira ba fa nekk tey soxna su fa nekkoon. te amul woon doom. soxna Kurajo soxna Kura Fall moom moo ñëwoon jébbalu ci sëñ bi jox ko kër googu. kër ga tabax nañ ko ba mu yegg. fa la ñuy màggalee léegi màggalu Basam. te li gën a yéem nag kun masa rombaale yóbbu del si woo Pape ku ñëw kun masa yombaale sa dëkk yóbbaale la del si woo de waaw. ku ñu mës a romb sa dëkk yóbbaale la del si woo dem del si Ahmadou rek. mais dund gi mu dund Gabon. Gabon àgg na Gabon. ba ci sama maam sax. Gabon bi fa sëñ bay agsi wa cheikh inna lahu sha'nan yafuutul wara idraku mit maari fa xub ka xaybatihi wa ub ka ubati am naa la ko wax yow mi dendale sëñ beeg sa kenn na laxasaayu dem ci géej gi ñibbi si waat dox ni mu doon doxe du soox kaalaam du tas du bàyyi lam doon woote xawaariqu yakfika min haruju ala xayra xaalin bax dama rakibal baxra nee na guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon wéet naa fa ba mel ni néew boo tabal ci bàmmeel ay bokkam ñibbi gisuma fa ko xam yàlla gisuma ko koy wut wàcce ko ci àll bu lëndëm ay godde ko yu la fa nekk ndeg ment yooyu bu la mattee da ngay nelaw doo yeewu gisul kum yónni ba muy teel fi yaa xayra day fin koor fekk ko fa mu xool seentu weer bi gis ko sun borom na ko weer wi feeñ ne mu ne aw ma dogoo ma xëdd mu ne ko maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu azim nasiib loo jaayante loon ku mënta muñ di si jot xobi garab yooyu la jege seetal gu ci lewet daggal yetti xob su jël ndox mi ngay muuc yàbbi garambaay gi moom lay woor a téewul muy woo weer bi di ko tatagal yaa xayra day fin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad wooree ba ngoon mu dagg yetti xob su jël yàbbi bu xëddee def noonu koor ga ko fa fekk seen saatu la yor moo dem jaayal ko boppam moom sëriñ bi wuti ko xaal kuppati ko di ci dog geneen koor ga benn ñambi la yor di ko ŋareñ korite ga daa taxaw ñëw ci boulevard bu yaatu di xaar pour bëgg a julli gi dundal sunna kenn du ñëw ay jegemaar di ko wër xale yu jigéen bu kàbbaree ñuy reetaan buy jàngal xuraan ñuy reetaan ba mu noppee mu ne yàlla woor naa ni ma ko digale jullee ni ma ko digale aw ma muurum koor aw ma ko ma ko jox xasida gu tudd xad aflaha man tazakka da def muurum koor gungee weeru ci yaasal busharati bil ayati wa suwari foofee ca Gabon diggante Libreville ak Mayomba ak Lembarna Libreville Mayomba la gën a yàgg Mayomba la def juróomi at amul ku koy wettili nee na li ma tax ba ñoom nasaraan moo ma saa xëy ubbi sama buntu ba ca Gabon yam ca ñoom ñu sol seen mbubbi kaki yi xam naa ne fitna képp lay yendu foofee la toog bëgg jàkk ca Mayomba daggal boppam ay bant wuti ko ñëw daaj ba mu jekk bëgg kabar ngir bég xol bi fiix tubaab yi buddi ko maasale ko sànni bant ya ba noppi tuur fa ndox keroog la taalif raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wax naan akrim bihi rabba yàlla na ko danaa la may ñaari juma bul mer danaa la defal ñaari juma ci réew ma benn bi dana nekk njëriñ sa kanam lay noppi benn bi Tuuba foo neex julli moo indi saaxali xëy la fi ma yomba masa aqal bi waxalal jan ba soo rolo jolli ca ko kenn du ko mërbal kenn du ko mabb kenn du ko daaneel foofee la toog nag moom ndawal gisul ndamal gu mus buun lool bëgg ko jël petit jardin mus ko ba noppi tàqamti ko pare raxasu bëgg a tagg yonent bi kaddu yàlla gi dal ci kawam boo bàyyi luy duutoo gis rasulullah keroog la dogu bàyyi jënu mag ak jënu ndaw daawu ko lekk da koo jaay jënu mag ak jënu ndaw jaay wokkutu lu ko sam danaan sëmm nib jaañ bi du dàq du faxas te du dee xalima gi di daw gisul ku ko yónni gisul ku mu yónni tubaab yi di ko dugal ci benn néeg am na bis duñ ko dugal ci benn magasin boo xam ne dañuy tux di ko xër ak di ko buusu sàngara góor ñaak jigéen ñi def lu la neex ñu ne ko ndax metti na la mu ne déedéet ñu ne lu tax mu ne kenn ku ne ci nun mu kàllaf la yaa ngi ñaari malaaka say mbag ginnaaw ñu ngi koy muñ maa ngi koy muñ tolérance keroog ba mu génne la intervention bu rëy boobu amuy ahlu badrin wàcc ila nasrina qad saarahuma xuyulihim wa xaafal ida minhum maa law ila so sëñ Pape li tax suñ Tuubaa neex a waxtaane kenn du ko kiriyeel lu mu wax du ko bind parce que tukki bi yoon kenn du ko kiriyeel amul luñ koy foral te sab kenn lañ ko dut àbbal digganteem ak tubaab yi lépp da ko bind lépp la bind moom problème bi neex a nettali ndax réew mi dàq weddi mooy Sénégal ñenn ñi lu ëpp seen bopp ñu ne wër ta mën a am moo tax fu mu jaar wax ko fu mu jaar rek moo ko nettali boppam preuve à l'appui ma koy bind béréb bi ñu dugaloon Sammour yi liñ Bamba jëkk a def vaar bi ñuy wax béréb bi ñu dugal Sammour yi moo jëkk a wooteel islam Gabon it waaw koo xam ku fa dem ba woote fa dégg goo ko ci sa nopp bii di kenn ko fa dem woote béréb boobu raayukaay la ko fa mos a dem mais bureau bi ñu dugg doon Sammour yi fi ñu ko dugaloon lañ ko daaw tuum xam sa si ne la juróomi at laa leen woo ngir ñu gëm yàlla seen nopp yi dëgër ñu weddi bureau bañ dugal Sammour yi lañ ko dugal pour la boo xam ne tubaab yi dañ ko tàngal gas ko def ko mu metti lool ñu dugal ci Sammour yi ba mu ñàkk bakkanam
te la génne àdduna foofu mu ca la génne àdduna Samori te lañ ko wooyee les Moriba. waaw ca lañ tàbbal ko tedd ki Cheikhul Khadim fa dee. bañ ca dugalee Serigne Touba sëñ Pape sëñ Touba nee na li ma xamal ne fii daa tàng li ma xamal ne fi ma nekk daa tàng gaaw a fendig mbind mi nga ni gaaw a fendig mbind mi kon moom yëgul tàngaay yëgul tàngoor wi najawtu bi xifsillah min sadwatil aida wali raadahum turran wali karramal janba agadina alxanaanu min kaydi man xala wa saaraka naaru xilli lii baxru maa yomba te saa muuri tàngaay ci diggante mais Samba Lawbe Fall daje naa ak moom Gabon Samba Lawbe Njaay Samba Lawbe Njaay astafurlah ñu baal macha allah. daje nañ Gabon waaw Samba Lawbe daje nañ Gabon moom njëkk a ñëw sëñ bi sax sëñ bee ko wax na ko boo demee nga sañ ci fu ñuy wax déegu góobe bari na yun ci nettali sax demeewul noona sëñ bi kenn daan nag moom di loru moo tax ñu naan fasal Samba sal galwaa wa ahla baafule boo bëggee xam sëñ bi rek laaj ko Samba Lawbe ba galwaa mu nekk maa yomba am jàkk ak juma bëgg ko mënu ko di buun ndawal du ko am du gis ku ko wettili tubaab bi di ko gas di suul léeg-léeg ñu di ko fetal lu ne def nañ ko Serigne Touba Serigne Touba di wéetal yàlla di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk nga xam ne day dem ba li rabbin xafuurin xad maha ani dan ba wa ani nafa iblisa fii baxru maa yomba dem ba dàq seytaane fari bakkaaram mu def fa sëñ Pape juróom-ñaari at ca Gabon nga xam ne samaani xijajin ila xalila juróom-ñetti at yu néew la sëñ Touba yu manqué tuuti la sëñ Touba def Gabon yoo xam ne ci diggante coona ak wéet ak fitna ak tartar rek ca la nekk di fa liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam ay guddeem yëpp di liggéeyal alayhi salaatu salaam ay bëccëgam yëpp di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam amul genn bëgg wala genn jublu lu mooy ci alayhi salaatu salaam te nasaraan bi saa yuñ xëyee suba lu ñu jàpp ne buñ ko defee am lañ bëgg ndax ci ñibbi si sëñ Touba day échec ci ñoom tubaab bi bakkanam la tegoon ci sëñ bi duutu delsi ndax ku mës a yóbbu demu delsi woo bu sëñ bi delsee nag dañuy échec loola waraloon lu ne def nañ ko pexe mu ne natt bu ne coono bu ne teg nañ ko Serigne Touba mu dafa di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam dafa di jaamu borom bi subhanahu wa taala ba juróom-ñaari at yi teg ay weer liggéey bi jeex mu ëndaale woggu ñëpp bokk sëriñ boo xam ne ñëpp a ci bokk mais ñibbisi bi tubaab yi dem ba mu yàgg bàyyi ko mu ñëw wala dafa am ñu def intervention bàyyi ko mu ñëw wala bëgg naa xam ñibbisi bi Gabon at yi ñu ko fi téye ba ba noppi jékki-jékki bàyyi ko noonu. xam nga bi mu jógee Gabon taxul ñu bàyyi ko taxul ñu bàyyi ko de sëñ Touba bi mu tàbbee ci loxoy nasaraan bàyyiwun ko ba bi mu ñëwee Touba 1927. Allahu akbar. bàyyiwun ko benn yoon. tubaab yi dañoo dem ba sëñ bi lëjal leen. ci na sonal leen ndax luñ ko def defe ne danañ ci am lañ bëgg du sotti. Allahu akbar. muy wéetal yàlla rek bu nuy maaj muy taxawal faratay boroomam. ba tubaab yi nattu biñ ko mujj def ci Gabon mooy fetal googu ñu ko fetaloon. fetal nañ ko. tubaab yi fetal nañ ko. xanaa ah. takk ci garab fukki soldaar ak ñett lañ dajale guddi gu lëndëm ñu jël fukki soldaar ak ñett ku ne ñu jox la fetal dàkk loolu cër ci moom jox leet naa bi pistolet na ko dàkkal nopp yi boo noppee ndax ñu takk bët yi ñu takk ko ci garab ba mu dëgër na ko ndax ñu takk say bët mu ne du ko mat de du ko mat kooku dafa am jom. léegi ana fitale ñu jàpp maarloo moom du déglu ndigal 4 3 5 4 3 2 1 0 bal yëpp takkandoo jëm ci Cheikhul Khadim bal bu takk wëlbatiku jëm ci dënn ki ko dóor mu daal ci sa dënn nga daanoo njaaxaanaay mu ne ces xalimaam. loolu ca Gabon la. mu ne ces xalimaam. la ilaha illa wahabanil wahabu fii sulaasa maa yux jullu asrata wa salaasa talaata la fukk ak ñett la mu ne yàlla may na ma rusul fukk ak ñett ñi ci bisub talaata bi Gabon gépp loolu am rasulaay tekkil koy jëngam na ko may na lu toll ni feppi suuf yi niiri asamaan yi duusi géej yi mu ne bëgg naa lu ko ëpp ñu ne ko nañ dem borom maa indi ko bi ñent ba maa indi lahil baax lan la demandé pour andi ko mooy sérité boo xam ne bu wàccee ci réew mi ku yaakaar rasulaay mucc bu yomal xiyaamee ku yaakaar rasulaay mucc ejaru juwaay ila xawmi saxaadatana wal takfina yowma jama xalqa niiraan moo tax Cheikh Ibrahima Diop dane ko laqad rajaata bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw su tajri min rafadin wa jita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa axi sabqin wa muxtasidin saas ñibbisi nañu sëriñ bi jóge na Gabon ñibbisi nañu ñu ngi fii ci Sénégal
mi sëriñ bi mu ñibbisee ñi ko teeru ak kaddu gi mu njëkk a wax noonu yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon seen yitte dëgg mooy faat ko fa ñu dugal Samori dugal nañ ko fa te kañ ko dëgg dafa faatu moom li tax mu yëg ni fi mu dugg tàng na gaaw a fendi mooy mbind mi gaaw a fendi sëriñ bi def na juróom-ñetti at yu manqué ñibbisi na nu mu doxalee lu mu wax boo ci noppee sëriñ Gana nga wax nu nag diggante sëriñ Bamba ak déedéet sëriñ Balla Coro mbala ñu ci Cheikh Birahim Sidi Birahim nag mooy mujj Cheikh Ibra 11 novembre la ñëw 11 novembre 1902 Massamba Coro yow lii la ñibbisi te commencé guñu tubaab yi bi mu noppee ci war a ñëw keroog bi mu ne katabtu yow ma sabta ànd galwaa baax da jihaad yow firaaxil balwaa di takk bagage yi tubaab yi di ko ree sëñ bi di leen ree ne ñi ngi may ree ngir la may takku ma di leen ree ngir lañ ko nar a yam waaw sëñ bi ba mu ne katabtu yow ma sabta ànd galwaa baax da jihaad yow firaaxil balwaa est-ce que ne may takk bagage yi tubaab yi di ma ree ma di leen ree ñi ngi may ree ngir li ma koy takk ma di leen ree ngir lañ ko nar a yanu ñoom ma takk ba mu dëgër ahlu badrin di ma sargal ñu séen leen ak métal gi ñëw na ko ñii ñu mu ne sama ñoña foo àndeek ñoom ba ma àndeek yéen daa doo xeex ak ñun surga fa muy xëy la xam tey waaye xamul fa muy ëllëg xëy ëllëg foo bëgg la fa yóbbul bagage yi loolu lañ ko foo bëgg la fa yóbbul bagage yi non defal naa tubaab yi ko wax loolu tubaab yee na ko ñii ñu mu ne sama ñoña foo àndeek ñoom ba ma àndeek yéen baa doo xeex ak ñun surga fa muy xëy tey la xam waaye xamul fa muy xëy ëllëg foo bëgg la fa yóbbul bagage yi la ilaha illallah tubaab yi nañ ko yóbbu Madagascar fa lañ ko préparé woon pour yóbbu ko bu sori ba waaw la xëy na mujj ñu ne lañ ko yóbbu Sénégal yëgalum kenn dañuy ñëw bato bi costé fii 21 coups de canon la ko tubaab bi tiireel Cheikhul Khadim bi mu agsee bato bi ne sëmm taxaw maam Saliou Fall rek Cheikh Ibrahima Fall la jëkk a yëgle sëñ bi ñëw na moo jekki-jekki naa doom xoolal leen boo xam sëñ Bamba daa ñëw mag ñi dugg ci waax bi xool laaj renseignement ñu ne bato bii taxaw de bagage la sëf waaye indaale na sëñ Touba mu ne doom looloo mën a am bi sama tànk yi jaxasoo laa xam ne sëñ Bamba nga ci kaw suuf si wax loolu maam Saliou Fall rek Cheikh Ibrahima daana ku dul sëñ Bamba mënoo jaxase sama tànk yi bi mu jaxasoo rek laa xam ne sëñ Bamba ngi maam Saliou Fall ak maam Cheikh Saliou Ibra Fall rakkam la ñoo bokk lépp Allahu akbar bato bi ne sëmm mag ñi jàkkaarloog moom seen put yi wow koŋ mënuñoo toog mënuñoo taxaw di taxamti ku nan la ñëwee wan melo la dikk lana war a manque ci cëram ndax mi ngi dund mu ndax dëgg la bato bi na sëmm rek ab diir ñu ne kaccet capitaine bi dox ba xaajal ne uyee Cheikh Anta ñu ne Cheikh Anta wuyul sëñ bi mu jóg tànk yi luf mu raam escalier yi yéeg yam ci sëñ mu ne ko xineet mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko dem naa ba ñëw Cheikh leewel ma wey yi maam Cheikh mënta leewi wey yi di duri xéewal mënta leewi wey sëñ bi ndax xéewal yi muy sotti sëñ bi ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla bég na de Cheikh Rasulullah bég na de Cheikh da ngeen bég Cheikh topp leen sama mbóor dem naa ba ñëw defuma lu ñaaw waxuma lu ñaaw waaye Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu fi waaye amati borom la xool tuut lii la daal di wàcc wut si kii bi mag ñi seen ko mu ne tël ak melo wax ab taar moo ko ëppoon ñëpp ñetti kaala lay yor ñetti kaala la daan muuroo si kii bi daan lang bay wàcc si kii baaraamu déy ba ajjum ba ajjuma la koy peñe te ko xaaj yi ñaari yoon moo tax sëñ Moussa Ka ne da daan muuru yor yetti kaala yuy joor raawal yaa ngi ko daan féete wàllum day joor bu muuraay gënee lamset si kin ba ne laas te saf laari wurus moo ko jekk ay faas xeesul ba ne pecc fa fu deew ñuul yaram baa ko tax mel ni jaay ni ko lool fitam baa gën a rëy mel ni ab du jàmbaar xàmmeewul capitaine ba réew soldat si kun lay téléphone xel ma raw na DPS xolam baa gën a rëy lamp mun jëfal mees bu gëdee nelaw it téere moom ma ngay xool bu nekkul du teel fit ma nga yëri mool bu gëdee nelaw it roo ko dem aras moom xanaa war na ca bor wax waaye suuf sëñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen jàng mbind mi borom aras maas alam tara ay naa yi mis la sëy xii jamaalan wa kamal wa saara was kii saa gëd yi ma sa gis ku mel ni moom ma way fi ndaa ma la gàttoon te gétti waa faas taraw yaara mi faas si dab rijaali ma kulaas sëñ Moussa Ka moo wax yi moo wax loolu bato bi la ilaha illallah di tànk ak tànkam ya nag di wàcc ñu di ko taxam ne ko demoon ñëw na mais bi mu ñëwee Cheikh maam Cheikh Anta moo ko jëkk a gis maam Cheikh Anta ko jëkk a gis fekk ko ci biir mu ne cëpp bay jeexal escalier bi mujj bi la ko Cheikh Ibrahima Fall boot yóbbu ko Lambinaas Lambinaas Cheikh Ibrahima ko mujj boot yóbbu ko Lambinaas Serigne Touba def fi booba day toll juróom-ñaari fan ci weeru baraxlu jàpp juróom-ñetti fan ñu yóbbu ko Ndar pour def décharge bi
fa la yónnee Cheikh Issa Dieng moom na ko wol ma Ceerno Ibra Fati fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu lañ gisante moo waral màggalu Daaru Muxti bis boobu la sëñ Tuubaa jëkk a gisante ak borom daaru mu di ko wax li mu ko fi batale woon attaay sëñ Tuubaa mujj attaay Mbàkke Bari borom daaru jox na ko banaa dem bant demut kaas tojut dara réeru mais li mu dénkoon borom daaru nag dara manqué wul sëñ borom daaru li mu ko dénk bant demut attaay ji mujj attaay Mbàkke Bari sëñ Tuubaa borom daaru jox na ko sëñ bi ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko wàcc naa wàcc naa wàccaale ku ma yaakaar waaw ndax yow bu doon yaa dem ma des ndax danaa ko man foofee la nekk Ndar ñibbisi na barax luy dugg na mu jóge Ndar nag mi ngi rëppat di ñëw lahu taala rujuwaay min hidaaya ila daari salaam illati tubbuna bi tajjil def si waat nag ci biir réew mi di ñëw koor gi dugg muy ñëwal boppam mi ngi jëm si dëkk bu ñuy wax Sànnoos ak dëkk yi mu jaar yëpp ka sëñ Jula Siise ñëw Sànnoos si juróomi fan ci weeru koor dalal ku ñuy wax Sëriñ Siré Lo woor fa weer bi ba mu jeex mu def fa ñaari fan foofee la garanté waa Sànnoos ne leen sant leen yàlla guddig Laylatul Qadr leen ahlu badrin xam na leen yéen waa sàmm moom Sëriñ Tuubaa julli ñaari fan yee jeex koor gi jeex mu def ñaari fan jóge fa rëppatal di ñëw njàngi jaw la jaar njàngi jaw Makka Samba Baabu rëppatal wut si Mbàkke Kajoor wuti Daaru Salaam bi mu ñëwee ñëw Daaru Salaam rakkam ji moo ko teerooti maam Cheikh Anta Gaawaan fekk ca géej ga la ko ne woon wallahu yad'u ila Daaru Salaam ba mu defee istixaara la ko yàlla ne Daaru Salaam ay béréb maam Cheikh Anta ganale ko fa ayut bis rayal ko lu ne ba tëral nit di ko rayal Serigne Touba Serigne Touba mbaa yàlla ko goreel ko Cheikh Anta defal ko lu ne lu man ngan goo xam ne nag ya gëléem ya xar ya lu ne Cheikh Anta defal na ko Serigne Touba jóge fa nag ñëw Daarul Manaan ñu daan ko guy tàggoo ba mu nekkee ci géej ga la joxe woon ndigal ñu sanc ko 1902 maam Thierno ko sancal kër googu moo indiwaat ñaareelu tukki bi ndax da ko sanc moom kër googu ci Mbàkke Bari kër googu ci Daarul Manaan ab diir kër gi lakk sëñ bi jox ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Gaawaan ngir ñu wutiwaat ay lal yu ci dem lal yooyee la am kàccoor bu ko gis làmb ko defe nay fetal la mu bind rapport wane ne sëñ Tuubaa daa waajal guerre ak i bokkam sëñ Tuubaa tontu leen yaa jumlatan xad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni naatixiina bi annani abdun ilahi wa annani la mujahidun wa zannantum ana almadafia indana wal kullu minkum suqilan wa yuhasidu wa maqalukum xaqun inni ujahidu inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bi waxla ba bi tuqa abdal qadiman wal muhaymin shahidu Allahu akbar da ngeen ne damay jihaad dëgg la damay jihaad waaye yàlla ma tax di jihaad da ngeen ne damay jihaad waaye ci xam-xam laay jihaate da ngeen ne damay jihaad waaye ci ragal yàlla laay jihaate foofu la Serigne Touba jaar tubaab bi jëleewaat ko fi nag pour yóbbu ko ci beneen exil ba loolu moo di gànnaar dañuy tudde ardul bayad bi Allahu akbar bi mu jógee Gabon ñu indi ko dañ ko yóbbuwaat juróom benn weer la def ci réew mi jàpp juróom ñaari weer ñu teg koy tuuma tubaab bi def lu doy waar Alice bind rapport tubaab bi takkub xare ñëw Daarul Manaan nan nañ song Daaru Manaan xeex ak ñoom bu sëñ bi taalibe yi lànkee di xeex ñu jéem a jaar ci suuf faat sëñ bi loolu lañ programme woon ca la sëñ Tuubaa joxe ndigal ñuy jàng rabbi bi may sar atana qad faja Muhammad ibnu Ali Yanqubi bu ko yëkkati ci kaw kere bi mu ne yaa malikal mulki booba ñu ngi bënd gaar yi dagg sakkee ji da wasaare gaar yi sëñ Tuubaa yi ngir di seet ay bal ak i fetal tey xasida rek a fi nekk ak alxuraan nee na keroog bi Ali Yanqubi ne yaa malikal mulki la yàlla yónni fëgg jundu layl ghalibin ne leen yaa malikal mulki ji mooy yaa hayyu yaa qayyum ji Rasul lay waxoon Badar jóg leen lu ci Ahmadu teg rek def leen ko tey jii yaa malikal mulki yam ji yow yàlla buur yi yaa man jàllaat xawadin lu ci Ahmadu teg def leen mu ne irham jamihal wara yaa hadiyan dada Allahu akbar yërëmal ñëpp yaa hadiyan dada